salaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi am mbégte di leen nuyu di leen siyaare bu baax di leen jaajëfal bu wér ñoo ngi fii ci kër Sëñ Abdou Dia Doyoly ànd ak waa retraite moo mën cee tudd Sëñ Moustapha Mbacké Doyoly mi jëwriñu Touba Almarosa retraite ndoxum Touba di kilifa ak jotaay bi waaye itam Sëñ Moustapha Sylla di jëwriñu ànd taxawu Madiyana moom itam ñu koy siyaar di ko jox nuyoo waa Madiyana yëpp waaye itam mboolem ñi fi teew mboolem taalibe yi mboolem murid yëpp ñoo ngi leen di siyaare di jaajëfal itam ñi fi teew ci presse bi yëpp di rafetlu taxawaay bi man nag maa ngi tudd Mourtala Gaye bokk ci Touba Almarosa retraite ndoxum Touba waaye retraite itam kuréel gi ko sos wala fa mu juddoo mooy ànd taxawu Madiyana kon du jar ñuy guddal di wax historique bi ndax loolu yàgg nañ ko waxtaane waaye li waral jataay bi rek mooy gannaaw buñ nekkee ci ndox mi di ci wax ay at ci ndigalul sëriñ bi mu Sëriñ Muntaxa Basiru yàlla fi yàgg loolu tànd ak wér loolu moo jur ñu am lente ci ak ku ñu wax Mor Anta Lo ñu gën koo xam ci Pablo mu nekk ci Maawu Rahmati nee na ñun dañu ko diffamé maanaam dañ ko tuumaal waxal ko loo xam ne du dëgg ba tax na mu yónnee ñu ab citation directe ñu war a wuy ji àllarba talaata le 6 février 2024 muy gannaaw suba looloo waral jotaay bii tey waa retraite ni faaw ñu def conférence de presse jàkkaarloog askan wi wax leen li xew lan la ubbi seen bopp biñ koy def nag waa Madiyana itam ni ñoom it day ñëw ànd koog ñoom ndax jàpp nañ ne ñun ci seen tool lañ nekk di ci liggéeyal sëñ bi fiñ jëm nag ñeme nañ ko ndax yoon ñëpp la fi nekkal kenn moomu ko Maawu Rahmati ak OFOR toujours ñun dañuy am leen teg ñoom ci ay kaddu di dem ci terrain bi di fi mbëkkante ak ñoom di leen wax lépp lu yàqu-yàqu ak ay wuruj ak ay tappale ak loo xam ni ñëpp xam nañ ni kenn dootu ko weddi ci gàttal bu fekkee ne dem nañ ba gis ab van ñu ubbi ko gis fa guy goo xam ne am na lu jege un mètre et quelque ba pare am date waxuma bant doon date mooy yàgg na fa doon na fa ay at te van yooyu dañ leen a war di vérifier chaque 3 mois am liquide buñ ciy sotti ngir saa buñ ko bëggee tijji wala tëj mu yomb kon loolu vérification amu fa di gis ay forage yoo xam ne seen pompe yi dañ koy jël muy toog ay weer loolu bari na man dañuy cité ay forage yu bari te loolu ñoom xam nañ ko di gis ay van yoo xam ne dañ koy tëj saa su ne ñu di ko wane askan wi di ko gis loolu yéen presse bi am na lu ngeen ci jot a xam loolu ñuy def nag ak fu ñàkk ndox ñu dem fa ni fii amul ndox fu ab pompe ñëw ñu ne taxaw leen bañ defar ko normal bu dul loolu mën nañ ko sàkkal pexe di gis jafe-jafe yi di ko wax ay at loolu neexut gaa yi yàgg nañoo bëgg nag ñu bako ndax xupp moo fi ne ak xëpp jiital nañ nag xëpp ndax wax naa ba tàyyi ni man Moustapha Dieng woo na ma bureau ma ñëw mu woo Pablo mii ma jox citation bi ni ko ne ma dama bëgg nga bàyyi lii ngay def te ñëw fii Maawu Rahmati ñu liggéey bu fekkee liggéey ci ndox mi rek nga bëgg ma ne ko du ma ko def sëñ bee la jox ndigal ci Maawu Rahmati moo nu jox ndigal ci retraite gi duñ ko baax fii buñ fi jóge voilà citation bi nag li ko waral mooy waa aslem ñoo bëgg ndox dem di wut ndox gis technicien bu tudd bàcc ñang mu leen bu ngeen ma joxee 1,800,000 dinaa leen may ndox ci réseau bi dinaa leen fex def ay pexe ba ngeen am ndox ci loo xam ne légal lay doon bi nga xam ne ab tuyau boo xam ne dañ koo dagg usane ko ngir nit tuyau bi dañ koo jël ci tuyau boo xam ni léegi xoolal ci yoonu Daaru Moom wut ci Daaru Moom aslem sax ko ak Madiyana ab tuyau jóge fi dem Madiyana ab tuyau jóge fi dem aslem ñu ni comme aslem amut ndox te aslem jox na xaalis ba noppi nañ dagg tuyau bi jëm Madiyana bosane ko ndox mi bu amul fu mu jëm dana dem aslem technicien bi ko def bàcc nag la tudd bat bi mu yor Maawu Rahmati moo ko jox mu sañ a dem ci réseau bi
ba loolu amee ñun man maa woo Pablo téléphone laaj ko mënuma ñooy ñëw foofu di liggéey dañuy xarmat waaye Maawu Rahmati yónni wu leen bi ñu vérifié rek li am mooy moom ci boppam moo leen yónni jot nañ xaalis asalem ba fii lay wax ak yow amaguñ ndox te ñàkk nañ seen 1,800,000 ci ay gas ak fay gaskat fay plombier jënd matériel fay Maawu Rahmati jox leen base bi moom situation bi maa ngi ko war a wujji gannaaw suba talaata le 6 février ci procureur bu Njaareem ñun nag ci gàttal liñ ciy wax mooy fee sëñ Moustapha bi daraan wax ni yoonu liggéey bi buñ ci doon nekk di dox ba yàgg ñu dóor la bal tël ku ci dóor bal ba mu daanu it falaamboo bi du laal suuf baqeegee ku la fa yóbbu daan la fekk te ko fa dem da nga fekk sa bàyyi fekk sa maam ñun reet engagement bi ñu am ci liggéey bi tey lañ ko gën a am te buñ jógee ci liggéey bi la ñuy dellu ndax li fee ñu fi ne loolu mooy li nga xamante ne mooy taxawaay yi kon nag moom dafa wax ni man dama ko diffamé yoon woon na ma dañuy wuy ji yoon ba xam yoon lan la ñuy wax yaakaar naa loolu mooy kàddu yi jërëjëf. voilà ñi ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp di nuyu suñu mbokku journaliste yi man maa ngi tudd sëñ Moustapha Sylla nekk président association ànd taxaw Madiyana suñu teewaay fii nag yaakaar naa du jaaxal kenn ndax sëñ Mourtala mi dafa bokk ci kuréel gi bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sos bokk itam ci ñi nga xam ne ñoo ci gën a ràññeeku te bu doon loolu tamit mu dëkk Madiyana rek ñun suñu warteef la ñu ñëw ànd ko ak moom te li nga xam ne moo ko gaar mooy situation bi muy wax digganteem ak Pablo bi nga xam ne moo nekk Maawu Rahmati situation bi dafa mel ne biñ koy nommé sax dañuy wax ne chargé de communication ànd taxaw Madiyana la te muy dëgg kon nag bu lu mel ni dalee ci kawam bu gëstoo war nañoo gis ci wetam ñu koy wax ne si Mourtala ñi ngi koy ànd ak yow bu baax a baax te niñ ko ànd nag jekk rek reeteet mën naa ne ndigal li ci ànd taxaw Madiyana la njëkkee nga am ci taxawaay nag ndax ni mu demee woon ci tàmbali ba nga am ci taxawaay ak yaag ñi nga xam ne ñoom nga ko àndal te ñu xam la bu baax tamit xam ne tooñ wala wax nit lu ko naqari wala yooyu li itteelu la li itteel rek mooy liggéey Sëñ Tuubaa da ngaa waxoon ne ndigal li moom lu mu laaj rek donte bakkan na laaj tamit di nga ko joxe te boobu ak léegi tamit loolu rek lañ gis mu mel na nag kuréel yi nga xam ne ñoom lañ tudd muy reeteet muy ànd taxaw Madiyana muy Maawu Rahmati ñoom ñëpp ndigal rek lañ yor loolu moom ñoo ko bokk le ndigal lañ yor kon jàpp naa ne bu fekkee ñun ñëpp li ñuy wax dëgg la ci ñun am na foo xam ne waruñu faa àgg muy di yóbbante ci yoon ak yooyu li xew nag diggante Maawu Rahmati ak reeteet ñun ca tàmbali ba lañ ci doon dox rek mooy tànki jàpp ndax dañoo jàpp ne buñ ko njëkkee tamit moom la ñuy mujjee ndax ñoo bokk ay kilifa waaye daal li am solo te am solo mooy sëñ Mourtala ànd taxaw Madiyana muy man mi ci bopp bi ak kilifa yi ñu àndal yëpp ak ñi ñu ko seqal yëpp ak waa Madiyana yëpp ñi ngi ci sa ginnaaw ak lu mën a xew boo gëstoo di nga ñu gis ndax ite ji nga xam ne jox nga ko ndox mi kenn ku nekk ci ñun waroon na ko yaag ñi nga xam ne ñoom nga bokkal kuréel gi leetal ñëpp di ay kilifa ndoxum Tuubaa nag da am lu ci xew yu doy waar ñun exemple lañ ci ndax ñun Madiyana liñ fa def ci liñ fa suul mën na ëpp na 30 millions te ba tey ñi ngi am jafe-jafe te yu mel nii rek moo koy jur kon nag da nga xam ne daal muy tey muy suba lépp loo xam ne luy ñoŋal ndox mi la yemul duñ ci Madiyana kese lépp luy ñoŋal ndox mi la loo ciy def wala lu ci reete def it ànd taxaw Madiyana ñoom ñi ngi seen kanam ñi ngi seen ginnaaw ndax it dañoo jàpp ne tawfeex sëñ bi lañ am ci ndox mi ci Madiyana ba quartier yu bari jóg diñ ci roy ndax Madiyana xëy na asalem li tax ñu jóg jawale ci bàcc ñang moomu mooy ndam li nga xam ne Madiyana am nañ ko ci ànd taxaw Madiyana am nañ ko ci Madiyana ci wàllu ndox mi. ok yéen wax nga ko sàng ñi yàgg nañoo xeex te yéen ànd taxaw Madiyana ba léegi ni kenn déggul ba tey jii problème bi ñëw tey muy situation bi ñu jox ki nga xam ne Mourtala Gueye tey ngeen dugg ci lan moo waral loolu. waaw xam nga ñun kuréel gi ànd taxaw Madiyana la tudd xeex bi nag ku nekk ak façon bi ngay xeexee ñun
suñu xeex dañoo jàpp ne li ci ëpp li ci gën a am solo mooy fexe ba defar réseau Madiyana réseau bu mucc ay ba pare waaye Mourtalla mii moom xam na ne lépp lu nekk ñun ànd tax Madiyana ñu ngi ci ànd ak moom waaw effectivement parce que yu mel nii Mourtalla di xeex rek loolu moom moo koy indi parce que ñun liñ def ci Madiyana ci réseau ak defar ay fuite maa war di defatul Madiyana dara lépp lu mu fa doon def léegi ànd tax Madiyana ñoo koy def fuite sax bu amee woowutuñ maaw ànd tax Madiyana la ñuy woo am nañ suñuy technicien toujours ñu ngi ci terrain bi bu teewoo tojeet balaa am 24 heures ñu defar ko donc ñun xeex foofu lañ koy xëy waaye terewul nag Mourtalla mi nga xam ne dafa bokk ci ñun nga xam ne ndigal la ñun lañ ko joxandoo woon moo am taxawaay bu mu jox ak ñi mu ko àndal lu ko gaar rek bu geesoo ñun dinañu gis si wetam te loolu du waxi kese moom xam na ne ñun ak moom benn lañ ndax bu dul woon ni mu demee it di suñu diggante ak moom Madiyana ak taxawaay bu am solo ba parce que li muy def ni Madiyana la ko njëkkee xaj na ci reeteet gi moom daa fës te Madiyana am na beneen façon bu ñuy reeteete waaye li muy def nii di ko def asalem ak feneen fu nekk ci dëkk bi Madiyana la ko njëkkee. nii baax te di leen siyaare tey nii Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di nuyu mboolem wakk sëñ Tuubaa yi di nuyu borom kër gi nga xam ne foofu lañ toog di xalif sëñ Abdou Jodoy sëñ Maam Balla Mbacke waaw li ñu dajale fii daanaka ñi ci war na wax yëpp wax nañ ci mooy liñ ci wax mooy ñun waa reeteet dafa am taxawaay bu ñu war a am buñ daa am sëñ Mountakha digal ñu reeteet ndoxum Touba léegi loolu ci lañ ne di ci liggéey ba lii fekk ñu ci ku ne dégg na reeteet ku ne gis na liñ jaar fi ñu jànkonteel ci ay coono ak jafe-jafe léegi nag ñii ñu ko seqal ñoom dem nañ ba xam ne seen xalaat mooy lan xuppuñu wala noppiloo ñu ci màggal gi jéem nañ ay pexe ngir bëgg ñu jaxasoo ñoom liggéey doon nañ ko jéem mais biñ demee bi ci xam nañ ne bokkuñ suñu bëgg jëm ñu retiré ñun toog dellu ci liñ nekkoon léegi nag comme yàlla ci gàttal kii bi rek comme Mourtalla Gueye yàlla daa dogal dañ ko jox ko citation directe wax nañ ci dossier bi mi ngi ci yoon a ngay xalaat woo ko gannaaw suba man li may soññee mooy képp ku bokk ci reeteet nga ñëw ñu ànd ak moom wala ku bokk koo xam ne mos nañ laa defal dara teraanga ci ndox ñu ngi lay woo nga ñëw ànd ak Mourtalla Gueye wuuji ci kanam procureur buñ demee déglu ba xam lu fay tukkee loolu daal moo doonoon kaddu yi li ñu war na wax lépp wax nañ ko foofu daal fële sama soññee jëm xam ne lii ndigalul sëñ Mountakha la barki dem bi ñu àndee mujj dem sëñ Abibu vidéo yi ñëpp gis nañ ko sëñ bee ñu ko digal kon nag bu ñu suñ mbokkum taalibe ñu bokk ndigal mu mën a rocceeku dem ne day yët Mourtalla Gueye citation directe ci ndoxum Touba kon ñun dañ ci sant ndax dañuy jàpp ne ak yëkkatiku la mooy képp koo xam ne mas nga fee liggéeyal sëñ Touba rek boo ca amutum natt rek liggéeyal ko man jàpp ne sa liggéey nangoogut kon damay jàpp ne lii dañ ciy jaare pour ñi xamutoon ndoxum Touba xam ko ñi ko yëgutoon yëg ko procureur bi ko xamutoon xam ko ay siisam xam ko Sénégal gépp xam ndoxum Touba fii la toll te maa war a ma teg effort li ñu dal ci ñooñu ko teg waaw loolu xam naa daañ ci dellusiwaat ci beneen yoon ci quartier yi yàgg nañ ko wax dal ko waxati waaye Touba actuellement fii genn wàll gi amul ndox te dañ ciy wax duñ noppi di ci wax loolu buñ jógee ci dañ continué waat ci liggéey boobu ñu ngi leen sant leen gërëm